أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين. bokki jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si ànd ak yéen ci seen tabaarakallahu waxtaan wu am solo wi nga xamante ni dooroon nañ ko ak yéen ci turu yàlla wu mag wu ñuy wax latif. ismullahi latif min asmaillahi alxusna aljamaliya allati tasri fi jamici shuuni xayaatina. tur yàlla wi di latif mooy tur wi nga xam ne bàyyiwul dara ci suñu dund, mooy tur wi nga xam ne moo ëmb yërmande yàlla di ñu ko dotti tabaarakallahu, mu làmb asamaan ak suuf, làmb mboolem awalim yi, bàyyiwul dara. lutfullahi mooy dox fépp di doxal lépp, aajo bu faju lutfullahi mu nga ca biir. moo tax bu ñu bëggee jàmm ci àdduna, bëgg ko ci suñuy réew, bëgg ko ci suñuy ëtt, ba ci suñu biiri néeg, bëgg ko ci suñuy njaboot, fokk ñuy sax ci jàng latif. waxoon nañ leen ne latif tur la wu nga xam ne turu jamaal la, dafa fees del ak taaru borom bi subhanahu wa taala. leeri kese la, yërmandey kese la, xéewali kese la, taraangay kese la. moo tax boo ko dee jàng da ngay làmboo yërmande yàlla, làmboo ñeewantam ak mbaaxam ak i taraanga. moo tax même bu ñu jeexalee wadifa da ngay gis ne dog ya ñuy joxe di ko ñaanal réew mi pour mu am jàmm, latif ca la bokk. wadifa tabaarakallahu bu ñu def moo xam suba la wala ngoon, daañu joxe dog yooyu pour réew mi am jàmm, bokk na ca tur wi di latif. ñu joxoon leen ci nag ay lim ci waxtaan wi ñu génn. tey nag ñu bëgg leen indil lim boo xam ne joxoon nañ leen ko, waaye dafa làmboo kayfiya boo xam ne ni nga koy jëfandikoo dafa am ñaan gu muy àndal. ñaan googu nag bind nañu ko, daañu leen ko wan ci écran bi, su ko defee tabaarakallahu ngeen mën ko bind, jàng ko, mokkal ko. latif dog biñ leen ciy jox tey lim bi 129 la, di téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent, di adadul xuruuf yi. téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent mooy limu latif. laam fanweer la, taa di juróom-ñeent, yaa di fukk, faaga di 80, boo ko boolee mu jox la 129. su ko defee boo ko defee dafu wala nga def ko jalbu, bum ci li nu bëgg rek mooy lim boo jàng ci ñetti lim yi danga ciy doxale ñaan gi. su fekkee dangaa commencé ci lim bu ndaw bi, soo jàngee juróom-ñeenti latif da ngay jàng ñaan gi, nga teg ci ñaar fukki latif jàngaat ñaan gi, teg ci téeméeri latif jàngaat ñaan gi. ñi nga xamante ni xamuñu konte wolof, maanaam boo defee 9 latif da ngay jàng ñaan gi ci diggante bi, nga jàngaat 20 latif jàng ñaan gi ci diggante bi, nga jàngaat 100 latif jàngaat ñaan gi ci diggante bi. su ko defee bu ñaan gi jeexee nga daal di koy tëje salaat al fatihi, def ko hadiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ku saxoo dog bii di ko def da nga am bonheur ci àdduna ak alaxira.
maanaam da nga am saadatu daarayni. bi ci des itam sa soxla dafay faju toujours, mu mel ni yàlla dafay njëkkanteeg yow di la fajal say soxla te doo ko yëg, daanaka loo yootu rek da nga koy daal di jot. mu mel ni kon ñaan gi bariwul, tabaarakallaahu, ñaan gi bariwul. da nga koy ubbee nag balaa ngaa dugg ci zikar bi, da nga koy ubbee fatiha ak salaat al fatihi. fatiha bi nag da ngay njëkk a muslu ci sheytaani ne auzu billahi min alsheytaani rajim. soo noppee nga jàng fatiha. nañ leen jàngale woon fatiha ne noonu la ko Cheikhuna Tijaani daan jànge, te noonu itam la ko yonent bi digle, mooy nga ne bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin ba fatiha bi jeex. kon fatiha ngay jàng, gannaaw ba nga musloo ci seytaane da ngay jàng fatiha benn yoon, teg ci salaatul fatihi. loolu ngay ubbee ñaan gi. soo noppee nag nga jàng 9 latif, muy juróom-ñeenti latif. nga ne yaa latifu yaa latifu yaa latifu yaa latifu ba muy 9 di juróom-ñeent. su juróom-ñeent yi matee nga daal di jàng ñaan gi ba mu jeex. nga jàngaat yaa latifu yaa latifu yaa latifu ba mu mat 20, maanaam ba mu mat 20. su jeexee nga jàngaat ñaan gi, maanaam bu 20 yi jeexee 20 yi nga jàngaat ñaan gi. soo jàngee ñaan gi ba mu jeex nga jàngaat yaa latifu yaa latifu yaa latifu ba mu mat 100, bi maanaa ba mu mat 100. su matee 100 nga daal di jàngaat ñaan gi. ñaan gi nag ñëwagul, dama leen koy junj rek. nga jàngaat ñaan gi, bu ñaan gi jeexee nga tëjee ko salaatul fatihi. boo ko tëjee salaatul fatihi nag sooga